ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal ñaawteef bi ngeen di gis nii nag mu ngi amee fële nga xamante ni moom mooy Caaroy benn papa la ak doomam ñoom ñoo yegg ci kaw benn ndaw si nga xamante ni 16 ans la am xale bu ndaw koo xamante ni 16 ans la am ci même guddi mu nekk lu ñaaw nag loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw amee fële sa xamante ni moom mooy Caaroy waaw papa ji nag commerçant la turam mu ngi commencé am sant Fall am 55 ans ak doomam ji xamante ni turam mu ngi commencé si àll mu sant Fall moom tamit am na 23 ans ñoom nag defeere na leen fële nga xamante ni moom mooy parc si vendredi bii nii passé ñoom nag def nañ leen li nga xamante ni moom mooy garde à vue avant ñu leen di yóbbu fële nga xamante ni moom mooy sa procureur pour egg ci kaw gone gu ndaw goo xamante ni mineur la. loolu nekk nag lu yéeme lu ñaaw loo xamante ne mu ngi am si suñ dëkk bi Sénégal mën naa ni ñaawteef yi léegi day commencé gën di yokk parce que da ngeen di gis chaque jour yéen a ngi gis ñaawteef parce que yéen a ngi gis temps yi bu yàggul ay agression yoo xamante ne mu ngi am yéen a ngi gis nit ñi agressé nit ñi léegi agressé duñ sax mën nañ ne dañuy nangu yéen a ngi gis borom moto bi niñ ko fi defoon yéen a ngi gis temps yi bu yàggul femme bi nga xamante ni rey nañ ko aussi tamit bu yàggul am na benn femme boo xamante ni dafa tolloon ci diggante dem di waaj a accoucher ji ñu fekk ko dogale ko nangu alalam mu nekk ay ñaawteef yu bëree bëri yoo xamante ni mu ngi am si suñ dëkk bi nekk Sénégal te kenn waxu ko kenn jëf ci kenn def ci dara mu nekk lu yéeme yéeme nag autorités yi nag war nañ see mën a jug parce que ñaawteef bi mu ngi commencé yokk mu ngi ëppi loxo parce que xale bu ndaw boo xamante ni mineur la am 16 ans papa ak doom ñoo egg ci kawam kooku xale boobu àddinaam day yàqu parce que loolu dafay perturber ci même guddi yow papa ji nga ñëw egg ci kawam doom ji ñëw egg ci kawam loolu dafa nekk loo xamante ni dafa ñaaw te mu ngi am si suñu dëkk bii di nekk Sénégal mu nekk loo xamante ni nag autorités yi war nañ see jóg parce que loi bi lu mu waxoon koo xamante ni dafa violé nit dafa egg ci kaw gone loi bi lu mu waxoon mooy que dañ koy tëj 10 ans loolu dafa war a nekk loo xamante dañ koy appliqué amul rëkke amul dara képp ko egg ci kaw gone koo xamante ni mineur la wala képp koo jéem a violé wala boo eggee ci kawam dañ la war a tëj li nga xamante ni moom la peine bi wax mu nekk lu yéeme yéeme nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen doon